asalaamaaleykum mbokk yi histoire bi ñu leen di bëgg a nettali dafa doxoon ci diggante benn xale bu góor bu tudd Gàllaay ak benn xale bu jigéen bu tudd Astu. man la Gàllaay maa leen di bëgg a nettali sama histoire. ci jamono bi may am fukki at ak juróom-ñett 18 ans dama doon jàngee ci benn école. classe bi ma nekkoon mu amoon fa benn xale bu jigéen bu tudd Astu. Astu nag nekkoon na xale bu jigéen bu rafet lool. moroomam yi nekkoon ci classe bi yépp moo ci dàq wala sax école bi yépp. man ak sama moroom yi nekkoon ci classe bi nag amul woon kenn ci nun ku nobul Astu ndax taaram bu jéggi dayoo. ñépp a ko bëggoon di ko topp ku ne ci nun iñaane ko sa moroom jàpp ni yow la war a nekkal di def lu ne ngir génn ak moom. waaye Astu musu cee nangul kenn ci nun ak nobel te dañu woon sax amul sunu jot. moom jàng la tal waaye talul nobante te sax kenn ci nun neexu ko. Astu nag dafa nekkoon nit ku dëggu ku ñàkki caaxaan ku am fullaak fayda ci boppam waaye nit ku jox cër boppam maanaam ku respecté boppam te ku respecté sa bopp rek da nga mën a respecté ñëpp. ak doonte bokkoon na ci ñi gënoon a nekk xale ci classe bi. man Gàllaay nag li taxoon ma sopp ko lool ba mu jaral ma lu ne dëgg-dëgg du ab taaram rek waaye ay jikko yu ma neex yu ma gisoon ci moom. man sama nobel ci moom dafa nekkoon lu amu ko wuute ba waxuma sax waa classe bi waaye waa école bi yépp xamoon nañ mbëggeel gu màgg gi ma amoon ci Astu. wone naa ko ci anam gu ne def naa lu ne waaye Astu faalewu ma ba waa école bi ñépp a maase ci wax ni Astu mii de su génnul ak Gàllaay mii kon du génn ak keneen ci école bi te su dee ku ko bëgg rekk lay wër su jàppul ci Gàllaay mii de du am ku ko bëggee ni moom. ndax picc yi naaw sax xam nañ ne Gàllaay dafa nopp Astu ba dof. man nag bés bu ne waxtu wu ne li may xalaat lenn rekk la mooy nu may def ba Astu bëgg ma. dama dem sax ba mujj bàyyi sama jàng ngir Astu ndax dama toog benn bis ma xalaat ni Astu kat su ma waxee ak moom rekk mu ni ma aw ma sa jot. man jàng laatal talu ma nobante. ci sama xalaat bu gàtt ma ne xaay na dama tuuti ci ay gëtam te dafa bëgg koo xam ni day nekk dara ci réew mi. ma ne léegi naa bàyyi njàng mi te dem dugg ci loo xam ni balaa yàgg dinaa ci nekk ku siiw. ci noonu ma dugg ci karaté bi tàmbali jàng karaté farlu ci lool ndax bëgg-bëgg bi ma ci amoon te mooy ma nekk ku siiw balaa yàgg ñu xam ma bu baax ci dëkk bi ba tax na ma jox ko yitte ju kawe lool. bi may am fukki at ak juróom-ñeent jàpp fukki at ak juróom-ñett entre 19 ans 20 ans ci laa dugg ci karaté bi waaye ñeenti at jàpp juróom rekk ma tàmbalee siiw ndax jongante yu bari yu ma daa am ndam. te jongante yi yu ci bari média yi dañu fa daan teew ba tax na ma daan génn ci télé yi ak ndam yi ma daan am moo tax ma gaawoon a siiw lool ci karaté bi. fu ma génn ñu naan ma nga nee ak ay jàmbaar. bi ma yëgee ni nag li ma bëggoon am naa ko te mooy nekk star ñu xam ma bu baax ci dëkk bi ndax dëkk bi moom dafa mel ni nekk fi star yomb na. ci laa delluwaat nag ci Astu ngir wanati ko sama mbëggeel ci moom. bi may dem ci moom nag maa ngi amoon kóolute gu mat sëkk ci sama bopp ngir sama siiwte. waaye bi ma demee ci moom dama gàntal ndax ni ma doon waxee ak moom dafa gis ni dama ko doon jaay neex di ko wan ne léegi dama siiw star la te moom loolu safu ko. ma dellu nag nekkati ci samay xalaat ndax Astu moom mënuma koo bàyyi. ma ne léegi naa dem liggéeyi fexe nekk ku am alal. xëy na dama xeeb rekk moo tax xëy na moom borom alal la bëgg ndax ay waajuram dañoo am xëy na ku mel ni ñoom la bëgg te dañuy faral di wax ni dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. ci noonu ma dugg ci business bi di yëngu ci li nga xam ni amoon naa ci talent bu ñëpp nangu te mooy métier design. ma nekk ci nag di defar ay affiches ay tableau ak yeneen di ci liggéey ak ay boroomi alal ay boroomi lijjanti yu mag. li tax ma gaawoon ci am ay xamante connaissance yu bari te nekk ay boroomi alal mooy li ma nekkoon ku ñu xam ci dëkk bi. moo tax ku ma masaana bëgg a gis ci borom alal yi ngir wan ko sama liggéey ngir liggéey ak moom day yomb lool ci man te dañu daan sawar lool ci liggéey ak man te dañuy liggéey lu bari te it dañuy fay bu baax. moo tax bi ma ci nekkee ay at yu néew ci laa tàmbalee dajale ay millions yu bari ci laa jënd oto jënd kër
taxawal sama lijjanti maanaam entreprise jël ay nit ñu di ma liggéeyal lijjanti gi di dox bu baax. te ci jamono jooju maa ngi toll ci 20 fukki at ak juróom-ñett samay buntu ubbeeku lool lu ma bëgg mu yomb ma lu ma yóotu jot ko. waaye ci biir at yooyu yépp nag amul benn bis wala wenn waxtu may toog te sama xel nekkul ci astu. bi ma xamee ni nag léegi li ma bëggoon ci liggéey bi am naa ko ma delluwaat ci astu ngir waxati ko la ma ko daan wax rek ndax benn bëgg-bëgg rek laa amoon ci moom te mooy mu nangul ma mbëggeel bés ñëw ma def ko sama soxna. waaye bi ma demee ci moom bii yoon di ko wan ni léegi kenn dootuma xeeb ndax am naa xaalis waaye mu gàntalati ma ni ma yow dama jàppoon ni sax soo demee bay ñëwaat ci man di nga soppiku bi nga fiy mujj yëfu star nga ma doon jaay ma dàq la tey nga ñëw di ma won ni dangaa am xaalis oto bu rafet ngay dawal ak yooyu xanaa xamoo ni man góor gi may takk duma ko sëyal ngir alal wala siiwte wala ab taar waaye dama koy xool ba mu doy ma sëy ak moom te yàlla rek tax te yow gisaguma ci yow lu ma doy te yow sax dafa am saaru jigéen ñoo ma jàppee te man duma ñooñu. ma amati nag mbetteel ak yaakaar bu tas dal di delluwaat sama kër waaye nag taxul ma découragé taxul ma bàyyi ndax astu mën naa wax ni dama dofoon ci moom ndax xale yu jigéen ñi ma daan topp bari woon nañ lool te ñenn ci ñoom ñu baax lañ ñu rafet lañ lool xëy na bari na ci ñooñ sax ñoo gën a taaru astu waaye man daal xooluma woon kenn ku dul astu sama xol yëgul woon kenn ku dul astu. samay mbokk samay xarit ñëpp wax nañ ngir ma génnee sama xel ci astu waaye mënuma ko woon ndax li nekkoon ci sama xol dafa ëppoon doole li nekkoon ci sama xel. astu dama ko daan xalaat saa su ne di ko gént di ko jeneer ci jamono yi may toog di xalaat naka laa war a def sama xel jox ma dem jàngi xam-xam ngir nekk boroom xam-xam bu mag bu ñëpp xam ci dëkk bi ndax dama gis ni kat moom astu ku fonk xam-xam la lool te it fonk na diine te man sax su ma demee bay jàngi xam-xam jàng mbirum diine ba nit lu ma ci laaj lu ma xamul moo ma war a gën a yitteel ndax mooy xam-xam biy jariñ tey ak ëllëg. ci noonu ma jël sama entreprise bi teg ko ci ay loxo dal di génn réew mi nag ngir wuti xam-xam. naam réew mi sax am na ay woroomi xam-xam yu bari yu mën a jàngale waaye su ma fi toogoon jot gi ma war a jox njàng mi dëgg-dëgg day des bu baax moo tax ma génn réew mi ngir wuti xam-xam. ba ma demee nag ngir jàngi am naa fa ay at yu xaw a bari ndax ba may dem maa ngi tolloon ci samay 20 fukki at ak juróom-ñett 28 ans te bi may ñibbisi maa ngi toll ci samay fanweeri at ak juróom-ñett 38 ans kon am naa fa fukki at door ñibbisi. bi ma ñibbisee nag ba toog ab diir ci la sama xel ni yar ci astu ci noonu ma dem seen kër di ko seeti ñu ni ma dañoo tuxu te xaw ma sax fu ñu tuxu ma woo ko ay yoon ci numéroom waaye jotuma ko ma dellu sama kër nag nekk ci li ma war a nekk ndax sama xel sax tàmbali woon naa génn ci astu ndax ba ma demee jàngi yitte ju bari ji ma joxoon njàng mi ak ni ma fa yàggee tax na sama xel tàmbali woon a génn ci astu moo tax bi ma ñëwee toog naa ab diir door a dem seen kër te demuma fa woon sax ngir di ko wax la ma fa daan tax a dem waaye dama fa demoon rek ngir nemmiku ko ak gëj a gise te jàppoon naa ni sax astu moom mënatuma koo am ndax am na jëkkër bu yàgg ba tax na ma fa doon dem ngir su ma fa fekkee yaayam mu tegtal ma fa muy sëy ma mën faa dem seeti ko. sama xam-xam nag taxoon na ñu di ma woowee tur wu ne ñii naa ma ustaas ñii naa ma imaam ñii naa ma sëriñ bi ñii naa ma docteur ñii naa ma professeur waaye tur yooyu yëpp nag mën naa koo wuyoo ndax bari na lu ma xam rawatina ci wàllu diine may wax ci saabal yi maanaam média yi ñu di ma invité ci rajo yi ak télé yi may def ay émission di def ay conférence yu réew mépp di topp sama kër bis bu ne ay nit dañ fa daan ñëw ngir di ma siyaare si ñenn ci ñoom di sàkku ngir ma ñaanal leen ma ne fi mu ne nag bëgg naa lool gis jigéen ñu ma doy ma takk ko soxna ba tax na dama ko daan boole ci samay ñaan di wax ni yàlla na nga ma may jigéen ju ma bëgg lool jigéen ci man. waaye dafa mel ni sama ñaan googu yàlla nangu na ko ndax dafa am benn bis am soxna su ñëw sama kër soxna su xaw a màgget fekk may waxtaan ak sama ñaari nit di leen nettali sama jaar-jaar ak astu mi nga xam ni moo waral lépp. soxna si toog déglu waxtaan wi bi ma waxee ba daaneel kenn ci ñi ma doon waxal ni ma waayewu ana astu moomu yow kooku da nga koo war a wër ba gis ko sant ko gërëm ko
ndax tey nekk nga borom alal nekk itam ku jara nekk mooy borom xam-xam te ginnaaw yàlla lépp astu la. ma ne ko xam naa loolu moo tax ak doon de xaw ma fu mu nekk it maa ngi koy boole ci samay ñaan. astu nag daa xamul woon rek mbëggeel gu yaatu gi ma amoon ci moom su ko xamoon de kon yaakaar naa mu yërëmoon ma. waaye dama jàppee woon rek benn caaxaankat. nekk soxna si toogoon di déglu waxtaan wi mooy yaayu astu. man sax bi ma ko gisee nuru na ma ku ma xam waaye xaw ma kan la ndax dafa màggat léegi waaye nag taxul mu wax ma man la yaayu astu. soxna si bi mu demee daal di wax astu fi mu demoon ne ko oustaz bi may dégg ci rajo bi ay waxtaanam neex ma lool ba tax ma demoon këram di ko siyaare ji nekke Gàllaay la. yaay ji nettali ko li mu déggee ci sunu waxtaan wi yépp. ca suba sa ca boor yoor am soxna su ñëw sama kër. mu ñëw nuyoo ni man la soxla ma dalal ko ci néeg bi. mu dugg toog bi mu toogee daal di dindi muuraay gi. ma ne ko jàkk di ko xool ko lu yàgg ni ko astu mu ni naam. ndeysaan sama xol fees moom itam xolam fees mu jooy ni ma li ma lay njëkk a wax balaa ma lay wax dara mooy nga baal ma ak Gàllaay ndax bi ñuy xale ba léegi amul benn yoon bu ñu gisee te toroxaluma la. ma ne ko yow kay ameeloo ma àq man kay dama lay sant di la gërëm ndax noonu nga daan doxalee ak man moo tax tey ma doon ki ma doon ba ñëwuma kenn. bi ma ñibbisee laajte naa la fu ne mënuma laa gis woo naa la ay yoon mënuma laa jot te yow sax ku la wax fii laa dëkk mu ni ma sama yaay moo fi ñëwoon dégg sa waxtaan ak say xarit bu mu ñëwee mu wax ma ko loolu moo tax ma ñëw fi. ci laa xam ni nag kon soxna si fi ñëwoon te ma naan xàmmee naa ko nekk yaayam la. mu ni ma lenn rek laa lay ñaan nag xaw ma ndax di ma ko nangul am déet. ma ne ko loolu lan la mu ni ma su ma la ko waxee sax xëy na dina la bett waaye man daal su ma sañoon nga jël ma may sa soxna même su dee am nga soxna sax nga def ma ñaareel ñetteel wala ñeenteel. bi ma waxee loolu nag loolu jëlee na ma kaw lool. ma ne ko man de amaguma sax benn bay ñaareel waaye nag jàppoon naa ni yow am nga borom kër bu yàgg ba tax na sama xel tàmbali woon a génn ci yow. mu ni ma amaguma borom kër ba léegi ndax góor yi ma daan nekkal yépp ay caaxaan rekk moo leen daan indi ci man te man nekkuma ci yooyu. ni ma léegi nag man yëg naa ci sama xol ni bëgg naa la te doy nga ma. ma ni tekk ab diir di xalaat yéemooti ci yàlla ndax soxna si nga xam ni ay at yu bari laa weesu ci di ko topp ngir mu nekk sama soxna mu jafe woon ma lool lu ne ma daj ko lu ne ma def ko lu ne ma dégg ko te mënuma woon a jot ci moom tey mu ñëw ci man ngir ma jël ko soxna. lii daal mbirum yàlla la dama jàpp ni daal soxna si ba ko yàlla di bind maa taxoon wala su dee dama cee am wàll keneen am ci wàll it kon dafa war a njëkke ci man rek ndax ni mu taaroo nii mel ni sax day gën a jëm mag di gën a taaru te amagul borom kër ba léegi loolu daal lu yéeme la. yàlla mooy aji màgg dëgg-dëgg yàlla moo dogal ma nekk ku war a am alal nekk ku war a am xam-xam mu jaarale ko ci ma am mbëggeel gu tar ci soxna si mbëggeel gu jafee gis. yàlla moo dogal kon soxna si bañ ma koo nangul ba ma nekk ki ma war a nekk mu door a ñëwal boppam ba ci man ngir ma jël ko soxna li ma yàgg bëgg. nekk yàlla daal lu mu def ci nun rek dafa fekk loolu moo gën ci nun. jàngee naa ci samay jaar-jaar ni lu ñu mën a dal ci sunu àdduna ak lu mu mën a doon ak lu mu metti dañ ko war a muñ delloo sunuy xel ci yàlla. sunuy xel sax warul jóge ci moom waaye lu nu mën a dal rek ak lu mu mën a doon ñu muñ ko sant yàlla te xam ne loolu dafa gën ci nun. ndeysaan diir bi ma ni tekk di xalaat astu moom mi ngi ni dégg akuk dalam ak mu ñam bu jekk wi di ma xool ci gëtam yu rafet yi ndeysaan ndax xam na sama xel fa mu dem ci laa ko xool mu xool ma sunuy gët ñeent ñu xoolante ab diir. ma ne ko wax ma fi ngeen dëkkee léegi te nga jóg ma gunge la suba dinaa yónni samay kilifa ñu ñaan si la. mu tegtal ma seen kër ginnaaw bi ma yónni samay kilifa ci kër ñoom astu ñu daal di may astu mu daal di sëy si sama kër. mu nekk sëy bu fees dell ak mbëggeel fees dell ak yërmande waaye fees dell ak kóolute. mbokki yeeg am di jàmm yi ñëpp di ñaan sëy bi yàlla barkeel ko waaye barkeel mboolem sëy yi te may ñu li gën ci nun. waaye mënees nañoo jàngee ci histoire bi ne
xam-xam yemul ak lenn yemul ak xam-xam. xam-xam mooy li war a jaral nit ki muy kër-këri subaak ngoon guddeeg bëccëg ngir am ko, ndax mooy li nga xam ni soo ko amee li nit ñiy daw di ko wuti yooyu yëpp dañuy daw di la wut si. kon xam-xam mooy teg nit ci yoonu am-am. kon mbokk yi loolu moo nekkoon histoire Galaye ak Astou. ñoo ngi sant ak gërëm ñi nga xam ne ñoo ko doon topp di leen jox dig daje ci beneen histoire. di leen wax ngeen abonné activé cloche bi ngir sunu dugalee yeneeni vidéo ngeen man ci jot ci saa si. bu leen fàtte ngeen partagé vidéo bi su ngeen gisee ni am na solo. aimé vidéo bi jërë ngeen jëf wasalaam.